ngeen jëf mbokk yi ya ñuy topp saa su ne di taxeerlu wéy leen tey abonné tey partagé vidéo bu baax a baax kii di Juan Branco ministre de l'intérieur génn na wax na li tax ñu wàññiwaat ka bi mu ñëwee fii si Sénégal moom nag dafa yëkkati ak woote fippu si réseaux sociaux yi ak yëkkati kàddu yi ñaaw teg ka si kaw Macky Sall looloo taxe bi mu ñëwee ne cëpp rek ñu daat koy révélé waat delloo ko sam réew. Sonko yoon àtt na ko démb daan ko ñaari weeri kaso yum dul tëdd ak 200 millions yu xamante ne si ne daf ka war a jox entrée ki xamante ne si ne moo di Mame Mbaye Niang nag démb génn na nag jàkkaaroo ko taskati xibaar yi di leen xamal nag kontaan na bu baax a baax ni justice setale li nga xamante ne si ne moo di yëpp deram borom deux roues yi bët ceg-ceg yi nag ñoom démb ñu si bëri yëguñu ne woon dañuy tere ñu daw ñu si bëri te jàpp nañ seen i warukaay seen i moto xëy na tey ji nag ñu jébbal leen ko. Président Idrissa Seck moom ma nga toll fële sa Amérique di xam la rek ñaari mandat 5 ans la ñu wax 3e mandat daal mënu fi am moom la Idrissa Seck di xam le nekk fële sa États-Unis di ko fa wax.